ginnaaw ba ñu falee teg ko ci boppu kuréel gii di Hezbollah Nahim Qassem Israël tëkku nañu ko nee ñu kon mooy prochain ki ñu war a faataat ci waa Hezbollah nee dal ak faatoom moom wala bokk nomination yom ci boppu Hezbollah du diire kon lu may daal ay waxtu rek maanaam daal duutu yàggati daañu ko faat comme ni ñu faatee ña ko jiitu woon loolu la waa Israël kon daal di xamle ni daal kon moom daal fi mu ne nii kon mooy seenub cible te daañu ko faat comme nañ fi ñu jaar ak ay ña ko njëkk rek waa ñi nga xam ne kon ministre israélien de la défense itam daal di xamle ne moom Yoav Gallant nee na 80% ci capacité militaire bu Hezbollah jamono ji kon yàq nañu ko loolu daal di kon xamle ca fi nga xam ne moo di Hamas jamono ji toll ci 111 personnes ñi ngi seen ay loxo waa Israël ñoo ko daal di xamle Israël mi ngi daal ñi nga xam ne kon ñu otages yi fi mu ne toll ci téeméer ak benn gàtt-gàtt ñi ngi ci loxoy waa Hamas ñu wéy di leen téye ñoom ñi nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoom la waa Hamas jàppoon keroog bi nga xam ne ñi ngi attaqué kon fi nga xam ne moo di Israël le 7 octobre gi ñu génn Espagne jël dogal daal di kon dakkal ab contrat armement boo xam daf ko seqoon ak waa Israël am na ay armes yu mu waroon a kon jaay waa Israël waaye kon daal dina koy annulé ñoom waa Espagne nag dañoo bokk gis-gis ak waa France gi jàpp ne kon dañoo war a dakkal di jaay ñi nga xam ne waa Israël ay armes ndax armes yi ñu koy jaay ci la sukkandiku ngir def kon ñaawteef yu ñuy def kon benn contrat boo xam ne daal contrat d'achat de munitions la woon boo xam ne dañ ko seqoon ak benn société israélienne kon waa Espagne dakkal nañu ko daal duñu ko jëmmal loolu bokk kon ci li ñu jàpp mooy kon fas yéene dakkal di jox waa Israël ay armes ngir di ko jëfandikoo di def ñaawteef yi muy def ca bande de Gaza ak itam ca Liban nga xam ne Israël ma ngi wéy